waxaatal alhamdulillah bi la yàlla indee si mën nga gagné combat bi yaa xayri waaye nag lafa taake bi daa am lu muy àndal il faut que boo daanee nga dem fanaan si armée si wetu néew yi ah nangu naa loolu garaawul sëriñ yaa waay li gis nga boo ko deful dina yónni suma jinne ñu feeñu la ñu caw la xiir ba nga sow bit suuf la war na mbokk yi diggante kuus ak suluxu ñu ngay léewtoo laa ilaaha illallaah suluxu door na kuus door na daan kuus daanu na suluxu daan na kuus mbokk yi laa ilaaha illallaah suluxu daw na way tul na tribune ba laa ilaaha illallaah mbasa gin tàcc su ma neexee ragaju je suis le nouveau roi des arènes su ma neexee toj kaan yi paccal li ngoom jërëjëf maa ngi leen di sant yéen waa koñ bi di leen gërëm gis naa mobilisation bi aw ma seen fay kuus newoon naa ko maa ko mën duma moroomam gëmuma waaye wan naa ko ko tey lu ma ko def dama ko dóor mu daanu coup de vieillard laa ko dóor laa la wax Laaji Suluxu mooy roi des arènes waaye dama kontaan waay mënuma wax de warakin sakar dumba lakin sakar rumba lakin sakar rumba lakin sakar rumba sakin anjado lakin sakar Basam-basa gin taj waa sama gaay mu ngi guddi dama leen di bàyyi ngeen ñibbi ba suba inshallah ñu fête suñu victoire chef de quartier bi seytaane la attan na woo police léegi mu ñëw tasaare ñu xam naa ko c'est un rancunier rentrez chez vous à demain de la part de votre nouveau roi des arènes le bourg de la lambe. Laaji Suluxu waa ku may woo noonu wóor na ma ni farsi yi la booy dañoo dëgër bopp wax naa ñibbi ba suba ñu soog a fête suñu victoire non kenn waxul xam naa damay gént rek Laaji Suluxu mbéj yaa ana nga génnal fii su dee góor nga je suis le roi des arènes soo ñemee rek génnal woy sama ndey ñoom may caw ndumbe y a des djinns dans la maison il ma caw day xiir waa koñ bi génn leen djinns yi ñoom may sot ils sont en train de ma cawee day xiiru fas waaw seetaan nga ba pare déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit je vous aime I love you